Tay ci alarme bi ñaari fukki fan ci wéru avril bu ñu nekk suñu équipe Alkuma Web TV waccono ci marché syndicat bu Tambacounda ngir xol ndjayum fruit bi fofu ginaaw bu ñu waccé waxtaan ak ñenn ci jaaykat ni ñom ñowat neen ci jafé jafé wi ñu jankonté rawatina ci jamono wéru koor bi faté li leen né fruit bu gëna fess jamono gi ci marché moy mango gis nga liggéey bi mom nakarna lol dafa metti dafa metti da gis nga li ni li ngay gis ni depuis que l'auto bi jogé ñogo fi mais xaju bi lepp yak na dana mais non bo légui mom ñu comme yalla mo def su liggéey la ñi courage ak ay li ñu manki moy gouvernement bi defal ñu dar lol dal mo ñu fi manki wota amut chambre furat amut mango bang yak buru bara rek ka fi nek sonna nañu lol kuñu dimbali ñu jël té bu kat fimné ni li dund ci mango ak li jaay ci mango ak li fété wo ci mango soko sété ay millions nit la liko commencé fi ba ci route nationale bi ba kéré ngay dem marché corona ba marché bu mak lépp mango la jaay kati mango ak table yi ci mbéd mi dara manki wut waye sonna nañu lol ñu ngi dimbal ñepp nak depuis corona bi ba légui même facture courant moy ñunu ko sonna nañu mais fi mu nek ni mom dañu am ay jafé yo xamné frais bi luy nek ci yoon bi surtout bu ñu duggé Sénégal diganté Sénégal ak la Guinée frontière bi nek côté bundu fur lolu bu ñu joggé bundu fur ñew ba linkéri frais bu luy nek linkéri fofu la ñu jog linkéri dugg ba Tamba fi duñuy frais ci lolu de fa jafé lol jaay katu fruit bi di ndey ñass mom da dina xam le ne jënd kat yi bëgg nañ fruit waye bu baax bi lég lég choono la ci ñom ndax dañuy am jafé denc ko rawatina ci jamono gis ngeen mango yi nuñu bëré mango yaangi ci am pagay dëkk yëpp ay indi mango sankay ngi ñepp dañu indi xétu mango bu la jaaxal ñun am nañ mango yëpp am nañ waye problème mi moy fune ni mango yi bu déssone sax duñu am fuñ kay denc amuñu frigo bu ñuy denc mango amuñu place bu ñuy denc mango syndicat bi ñun jigéen ni douce sax amuñu ko bu baax han amuñu dara yeen jappalé ñu nit bu bëggé liggéey ñun li nit suñu réew mi lañuy wër waruñu réew jamb mango gi ne bëgguñu ko fi lañ bëgg bi lañuy wër am nañ ci droit fi amna mad amna mango Sénégal namul dara ginaaw bi ñuy waxtane ak président syndicat bi di Mamkan mo mu ngi sakku ci kilifa yi rawatina maire bi mu ñew jappalé leen ci luy sétal marché bi comme nouveau maire bu fi nek bi xamna choono Tamba fi la juddou te sinu grand bu baax la te ñafé kat mu jappalé ñu dal fruit bi yépp nek ben place comme niñ ko bëggé ni commencé na ñëpp ngi ñëw fruit bi gerte bi mbokk bi lépp nekk benn place comme syndicat Dakar Kaolack yéen syndicat boo bëggee mbokk bëgg gerte lépp nga dem benn place rek ko comme fii lépp xaj na fi mais ñuy wàcce man maa gë dem di xeex loolu ba mango bi lépp léegi fii lañ koy wàcce fii si syndicat bi maire bu fi nekkoon aussi jàppoon na si mais desoon na léegi loolu daal mooy suñu mbëbët ñun waa Tamba Tamba waaw fruit bi lépp ñëw benn place mbokk boo ko soxlaa nga ñëw syndicat gerte boo ko soxlaa nga ñëw syndicat boo soxlaa madd nga ñëw syndicat.